tassel la tassin 1946 kuti tonda begul bilay tassel la tassin 1946 kuti tonda begul 17 avril sunu bis mbateru bisub serigne touba kuti feñ don bu bilay tassel la tassin 1946 kuti tonda begul 17 avril la ca feñ ci ñari ngeureum mo ci fess ku ko am yaakeu.